daanaka kenn du wax ñëpp dañ naa cal rek ngok Sëñ Tuubaa wax na ci Masalik net li waaye yàlla jooju Xasaan ibnu Abi Sinaan nga xam dafa mas a romb ak kër nee na jëkkee ko xool kër gi ne waaw kër gi moom kañ la fi ne man de kii rombu ma ko fi woon waaye nee na mu jëkkee ko xam ne kat daal di fàttali ko daal ne def naa mbir nag daal wax naa lu sama yoon nekkul daal ne daal di wax ak bakkanam ne ko yow bakkan bi de yow nga xam ne tey moom man nga ma waaye nag dinaa la mbugal li mu ko mbugale mooy dafa woor at moo xam ne da ko woor ngir mbugale ko bakkan bi ngir bu ëllëgee dootu duggati lu yoonam nekkul Sëñ Tuubaa jàmmante bi ne nangu koon am na naar bu ma sa ñëw wax ko kay fa xaaluka naka sa mbir xam nga loolu ci jàmmante lañ ko mu ne ko xaalu naa tarku ma la yaani na maanaam sunu mbir mooy lépp lu nu amulul solo lépp loo xam ne sunu yoon nekku ci doon ci dugg daana wax sax ne léeg-léeg ngay laaj nit foo nekkoon mu ne laaj naan maa ngi bërëb sàngam maa ngi nangam xam nga wala fi dañoo bëgg li ñoo ab jàmm sant lañ koy wax ñoom mooy jàmmant yaa ne naka waa kër gi naka njaboot gi naka soxna yi naka bërëb sàngam gëj nga bërëb sàngam wax yoo xam ni maanaam loolu lépp amulul yow mi koy laaj sax bi ne buñ la ci tontoo dina amul njëriñ fi ne waaye ay masla lañ ko jàppe Sëñ Tuubaa ne wax ne loolu mosu ko noonu am na ko mas a ñëw ci moom mais mu laaj ko waa ji dëkk bu ne mu tudd ko wax ju bari ba àggal sëñ bi ne ko yéen de nii ngeen def rek buñ leen dama bëggoon fu ma leen laajee ngeen wax ne noo ngi ci diggante islaam ak imaan ak islaam ak ihsaan waaye naa maa ngi bërëb sàngam ak gëj naa bërëb sàngam dem naa bërëb sàngam loolu moom du la gën ngok moo tax nag te saw làmmiñ boo ko téyee day sàmmal say jëf day tax say jëf du gaaw a yàqu ndax nit ñu baax ñu yàgg nañoo xam ne man kasura laxatuhu kasura saqtuhu koo xam ni ay waxam bari na bu yàggee nga gis jëfam ju baax yëpp naax saay moo tax te itam